أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم. bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni ñu ko baaxoo woon a defek yéen di waxtaan ci doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fan yi nu weesu ñu waxtaanoon ci la ñuy tuddee sulhul Hudaybiya. te ji nu ñëw ngir waxtaan ci li ñuy tuddee xaswatu fatxi Makka. fatxu Makka mooy fatxu gi gën a mage, mooy fatxu gi nga xam ni ci la yàlla terale diineem, yëkkati ci martaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kuréelam. mooy fatxu gi nga xam ni ci la yàlla xettalee dëkkam boobu te mooy Makka, xettali ci kaabaam goog yi nga xam ni mooy xiblab jullit yépp. ci fatxu goog yi ci la ko xettalee ci loxo yéefar yi. mooy fatxu gi nga xam ni waa suuf bég nañu ci, waa asamaan bég ci. mooy fatxu gi nga xam ni gannaawam ci la nit ñëpp dugge ci diine yàlla doon di def ay mbooloo di dugg si. mooy fatxu gi nga xam ni ginnaaw ba mu jàllee ci la suuf sépp leer ak diine, leer ci turu yàlla, leer ci ak jaamu yàlla. la ko sabab nag xam ngeen ni wax fan yi ñu weesu doon waxtaan ci sulhul Hudaybiya. waxoon nañ ca ni bokkoon ne ca tomb ya ñu tomboon gannaaw buñ gàllankoore yonente bi mayuñu ko mu àgg ca Kaaba ga. bokk na ca tomb ya dañ ko wax ni ko képp koo xam ne nag bëgg naa dugg ci sa biir kaaraange ci ñi bokkul ci waa Xuraysin mayees na ko. naka noonu ku bëgg a dugg ci kaaraange Xuraysin ci ñitul waa Xuraysin ba tey mayees na ko. ci noonu ci la qabilatu Xuzaa, giiru Xuzaa dugge ci biir kaaraange yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàppalante ak moom ci buy neex ak buy naqari. qabilatu Bakar ñoom dugg ci biir kaaraange yi Xuraysin di ànd ak ñoom ci buy neex ak buy naqari. te xam ngeen ni ñaari xabila yooyu dañoo doonoon ñoo xam ni ak mbañante gu xóot dafa nekkoon ci seen diggante. ñu daan xeex di rayante diir bu yàgg. bi loolu amee nag ba kóllëre googu wax diggante Xuraysin ak islaam, ba qabilatu Xuzaa dugg ci biir kaaraange yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ca déwénte rek la arab yi daje ci Kaaba gi. te niñ ko baaxoon a defee muy fu ne rek ak giir dana fa jóge di ñëw di aj ci Kaaba gi, sampoon fa seeni xiram di ko jaamu di ko ñaan. ca déwén sa ñu waaj ngir jëm si foofu yi. waaye xabilatu Bani Bakar bi mu gisee Xuzaa ci béréb bu ñuy wax alwatiir mu occasionné ci ni mbooleem ñi ñu ma rayaloon tey ji dinaa ko fayu. jékki-jékki rek génne seeni jaasi fekk seen kilifa di ko ñuy wax Nawfal ad-Dayli mu bocc ci jaasim rek dal di ànd ak Banu Bakar ñu dal ci kaw Bani Xuzaa di leen ray gu metti. waa Quraysin dal di occasionné ci lëndëm gi ñoom itam dal di ñëw jàppale Bani Bakar ci ray googu ñu ray giir Xuzaa. ñu di leen topp di ray bañ dugg ci biir xaram bi. am ci ñu wéeru ci ridoy Kaaba gi jàpp ci ngir làqutu. waaye teewul rek ñoom seenu kéefar daanaka ak kéefar du nangu mukk worma ju dëggu ci seeni xol. ba tax na bi mu àggee ci biir bi ñu toppee Bani Xuzaa ba ñu àgg ci biir Kaaba gi làqutu ca, ñu bari dañoo wax Nawfalu Dayli ni ko yaa Nawfal alxaram
ilahak ni ko moytul xaram bi fàttalikul sa borom yaa ngi dugg ci biir kaaba gi te fii kenn daw fi rey nit waaye ana lu mu tontu moo ki ñi mu àndal ci waa Qurayshin dañoo wax ni laa ilaha lahul yawma tey jii am yàlla amut mooy Banu Bakar amuñu am yàlla tey di leen rey gu ñaaw a ñaaw ci wetu néeg boobu yi nga xam dañu ko daan warmal naka jekk waaye loolu nag mooy ak kéefar moom li muy tekki mooy warma ju mu la wax ni la warmal naa ko it ay wax la rek waaye mënuñu ko dëggal ci noonu yi ci la ku ñuy wax Amr ibn Salim al-Khuzaa'i daal di gaaw dem Madina seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee mi ngi ko fekk ci jàkka ji mu toog biir saxaaba yi mu dal di yëkkati xasida gi di sàkku xettali ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ya rabbi inni naashidun muhammada xilfa abina wa abi xil atlada qad kuntum wuldan wa kunna walida summa aslamna walam nanzi yada fansur hadaka allahu nasran uyyida wad'u ibadallahi ya'tu madada فيهم رسول الله قد تجرد أبيض مثل البدر يسمو سعودا إن سيم خسفا وجهه تربدا في فيلق كالبحر يجري مسبدا إن قريشا أخلفوك الموعدا ونقضوا ميثاقك المؤكدا وجعلوا لي في كداء رسدا وزعموا أن لست أدعو أحدا وهم أذل وأقل عددا هم بيتونا بالوتير حجدا وقتلونا ركعا وسجدا بمتري بيدي تموي يالا مانغي جافاندو ci yow di wo Muhammad mi amoon kóllëre ak sunuy baay daal ni yonente bi da ngeen a nekkoon ay doom nu doon seeni wayjur te loolu ni ngi ci jublu junju ni ndeye Abdu Manaaf te mooy Habi di soxna Xusay ci Bani Xusaa la bokk moo tax mu ne ko xat kuntumoo wuldan wa kunna walida summata aslamna walam nansi ayada léegi nag jébbal nanu te nucci wunu suñuy loxo maa ngi sàkku ci yow ndimbal lu dëgër na nga woo jaami yàlla yi ñu ñëw ak doole jàppale sunu wax ko ba ni ko nag waa Quraysh na nga xam ne kóllëre ga ñu sequ nag yow firi nañu ko te fekk nanu ñuy rukkoo ak di sujjóot ñu rey nu rey gu metti fanaane nu rey ca fa ñuy wax watiir waaye ana lu yonente bi tontu bi mu waxee ba noppi bi mu daaneele rek yonente bi dane ko nu seet sa yaa Amr ibn Salim dimbaleef na la yow Amr ibn Salim daal di jóg ca saase laxasaay yonente bi nag dafa baaxoo woon ñaare fu mu masaan di bëgg a dem du dëgg wane dëgg fa mu jëm mu daal di jóg rek dajale Aboubacar ak Omar ak ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi ni leen dama jëm ci ab xare waaye nag xamuñu fan la yonent bi sama sam waaje waaye Abu Sufyaan banu waa Qurayshin xam nañu def nañ lexor xam nañu ni kóllëre gi ñu seqoon ak yonent bi firi nañu ko bi ñu waxtaanee dañoo dal di yabal Abu Sufyaan ngir mu ñëw yeesal si kóllëre gi ak gën koo dëgëraatal ba ñu waxtaanee ba noppi rek yonente bi mu mel ni yàlla daf ko wax yu ndax dafa daal ni li ma leer di mooy balaa yàgg da ngeen fi gis Abu Sufyaan mu ñëw ni day yeesal si kóllëre gi waaye nag maa ngi leen di xaar mu demee noonu ni mu ko waxee ba ñu waxtaanee ab diir la Abu Sufyaan ni jaseet ba mu ñëwee it mi ngi jaar ci kër doomam ji ñuy wax Ummu Habiba ndax yonente bi moo ko yoroon soxna si yonente bi am bi mu ñëwee ci nekk Ummu Habiba daal di jawali laltaay bi ñu lalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg caa toog soxna sil daal di lem der bi daal di koy taxañ te doomam la moom Abi Sufyaan waaye nag leerub ngëm moo nekk ci xolam bi mu taxañee der bi yonente bi daan toog te Abu Sufyaan bëgg cee toog Abu Sufyaan ni ko waaw maag laltaay bii nga lalle ku la ci gën a maa gën laltaay bi wala laltaay bee ko gën laltaay bee ma gën Ummu Habiba ni ko lii laltaayu yonente bi la te yow ab yéefar nga bu sobew mu ni ko cëy xam naa ne lu bon dal na la sama gannaaw de loolu rek la ko daal di tontu lu bon dal na la sama gannaaw
daat fay jóge dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demee ci yonente bi wax ak moom waaye yonente bi nangu ko tontu mu jóge fa dem ci Abu Bakar wax ak moom ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu yeesalaat kóllëre gi doxoon suñu diggante. Abu Bakar ni ko xalaatuma ko du man maay dem di wax ak yonente bi ci loolu. mu dem ci Omar ibn Khattab ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu mën a yeesal kóllëre gi. Omar ni ko man maay dem di leen tinul ci yonente bi yéen yéefar yi su ma amutoon lu dul fepp suuf bu ma xeex ak yéen danaa ko xeex ak yéen. mu dem ci Ali ibn Abi Talib boobu Fatima nga fa Hasan di toll ci gone ko tuuti di raam nekk seen kanam mu ne ko yow Ali yow de yaa ma fi gën a jege ci mbokk dama am itte ju ma andi nag te bëgguma dellu mukk ci ni ma dikke woon di sooy dama bëgg nga tinul ma Muhammad mu nangul nu yeesalaat ko dara gi. Ali ni ko ay gore yonente bi na nga xam ne dogu na ci mbir moo xam ne kenn mënu ca wax ak moom doon biñ toll. mu gestu Fatima ni ko ndax doo digal sa doom ji mu xett li nu mu doon ak xett li ci diggante leen ñi bu boobaa dana doon sangu ba arab yi ba addunay tukki. mu ne ko sama doom ji agul foofu agul ci martaba boobu te it yonente bi da nga xam ne lii mu nekk kenn mënu cee wax ak moom. ba fi nag suuf si xat lool ci Abu Sufyaan mu amul jaaxle yaa nag jaaxle daal ne Ali lu ci pexe Ali ni ko xawma lu ci pexe lu was demal ci biir mbooloo ma ngeen leen yéen mbooloo mi maa ngi sàkku seenu xettali ngeen xettali ma. léegi mu daal di def noonu waaye kenn waxu ko dara kenn neewu ko waaw kenn neewu ko déet. mu daal di dem ci waa Quraysh ñu ne ko lu xew mun leen wax na maag Muhammad ci mbir mi waaye tontuuma. ba fi nag suuf si xat lool ci Abu Sufyaan mu amul jaaxle yaa nag jaaxle daal ne Ali lu ci pexe Ali ni ko xawma lu ci pexe lu was demal ci biir mbooloo ma ngeen leen yéen mbooloo mi maa ngi sàkku seenu xettali ngeen xettali ma. léegi mu daal di def noonu waaye kenn waxu ko dara kenn neewu ko waaw kenn neewu ko déet. mu daal di dem ci waa Quraysh ñu ne ko lu xew mun leen wax na maag Muhammad ci mbir mi waaye tontuuma. dem naa ci ibnu Abi Quhaafa te mooy Abu Bakar waaye fekkuma fa aw yiw. jóge naa fa dem ci Omar ibn Khattab ma gis ni mooy noon bi gën a noonu ci noonu. ma jóge fa dem ci Ali ibn Abi Talib moo ci gën a nooy moo ci tane mu jox ma ab xalaat boo xam ne def naa ko ñu ne ko lu mu la wax mu ne dañu ma da ngay dem ba ci biir mbooloo ma nga taxaw ni leen yéen mbooloo maa ngi sàkk ci yéen xeet léegi. ñu ne ko def nga ko mu ne waaw ñu ne ko ba nga ko defee ndax Muhammad tontu na ci dara ñu ne ko mun leen déet Muhammad tontu dara ñu ne ko yow kooku dalaa foyee yow kooku dalaa foyee noonu la yonente bi dal di waaje ngir jëm Makka nag ndax gannaaw kóllëre gi ñu seqoon nag moom firi nañu ko dara disul nag lu weesu daal di jóg. yonente bi daal di joxe ndigal nii na ñëpp waaj mu dajale ci ab arme lu mat 10 junni nit. yonente bi daal di ñaan yàlla ni ko nanga ma gumbaalal seeni bët te sakkal ma seeni nopp ba ma mën a bett Qurayshin ci seenu dëkk te duñu dégg ci man dara. bokk na ci nëbb gi mu doon nëbb sax àgg na ci yebal benn sariya boo xam ne mat nañ juróom-ñetti nit Abu Qatada jiite ko ni leen na ngeen dem ci Batnu Idam ndax buñ jógee xaj na ñu jàpp ni Batnu Idam lañ jëm waaye nag dafa baaxoo woon bu jógee même bu jëmee Makka it ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi xaj na mën na leen ko wax waaye nag ñëpp duñ xam fu mu jëm day jiitu rek mbooloo mi topp ci ginnaaw. bi mu yabalee ñooñu ñu jëm Batnu Idam xaj na nit ñi danañ jortu ni kon ci wet yooyu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëm ba niñ déggee ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam Makka ñu fekki ko fa ñoom ñooñi. ci biir loolu nag am na xew-xew bu am muy ku ñuy wax Xaatib ibnu Abi Baltaa dafa dal di bind ab bataaxel yónnee ko waa Quraysh di leen wax ne leen Muhammad yonente bi mi ngi waaj ñëw. waaye ni yàlla baaxoo àndeek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy lépp lu jóg mu xamal ko dafa yabal Jibril mu ñëw ni ko am na ku bind secret bi di ko wax waa Quraysh jigéen ja ko yor ma nga barab sàngam. yonente bi daal di yabal Ali ibn Abi Talib ak Miqdaad ak Zubayr ibn al-Awwam ak Abu Marsad al-Ghanawi ni leen dem leen ba àgg rawdatu xaax
am na jigéen ju fa nekk yor na ab bataaxel bu jëm ca waa Quraysh na ngeen gaaw dem dab ko nangul ma bataaxel boobee andil ma ko ñu daal di gaaw dem ba àgg ca barab boobee fekk fa jigéen ca ñu wàccee ko gileem nga mu waroon daal di ne ko ana bataaxel bi nga yor mun leen yoruma ab bataaxel ñu wisit raxla gi gisuñu bataaxel bi Ali ibn Abi Talib ni ko waat naa ci yàlla ni yonente bi du fen te moo nu ko wax benn nag nga génnee bataaxel bi mbaa nu futti la fii ba nga def yaram na lu ci gën a gaaw seetal rek bi jigéen ji xoolee ba xam ni lii ñuy wax dëgg la ci ñoom mu ne Aliyun du mooyul Aliyu du mooyu mu daal di làmbul ron lett yi génnee ci bataaxel bi ronu musoram mu génnee ci bataaxel bi jox leen ko ñu daal di dëpp ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu indee bataaxel bi yonente bi woolu Xaatib ibnu Abi Baltaa bi ñëwee mu ne ko yow Xaatib ma haza ya Xaatib lii lan la Xaatib ne ko bul ma gaawtoo mukk yow yonente bi yàlla bi ndax man de ab jullit laa ku gëm yàlla laa ak yonente bi murtatuma wecceewuma sama diine waaye nag man dama doon ku takkoo woon ak waa Qurayshin te bokkuma ci ñoom te it dama faa am ak njaboot ak i doom oo ma genn jegeñaale gu ma seq ak ñoom guñ ma mën a aarale sama njaboot googi te ñi ci des ñëpp mboolem ñi nga fi nekkal ku ci ne am nga jegeñaale goo jegeñaale waa Qurayshin bañ man la cee aarale sa njaboot loolu ma waral ma bind bataaxel bii ngir neexale leen ko ngir ñëwoon maa aaral sama njaboot lii rek laaj jublu waaye ab jullit laa naa fekkuma gëm naa yàlla ko yonent foofu Omar ibn Khattab jóg ni yow yonent bi yàlla bi bàyyi ma rey ko ndax kii ab yéefar la dafa war yàlla akub yonent am naa feq la yonent bi ni ko déedéet ndax kii bokkoon na ci waa Badar ni ko yow Omar xanaa xamoo ne yàlla yërndu na waa Badar ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen foofu Omar ibn Khattab daal di tàmbalee jooy ni ko allahu wa rasuluhu alam kon nii la yàlla laqe mbirum yonante bi ba nim àgge Makka waa Qurayshin xelmati wuñu ci dara bi fukki fan wéyee ci weeru Ramadan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi la yonente bi bàyyi ko Madina dem Makka ànd ak lu mat fukki junni nit ci saxaaba yi Madina mu bàyyi woon fa ku ñuy wax Abu Riham al-Ghifari ngir mu wuutu ko fa bi mu demee ba tollu fa ñuy wax al-Juhfa wala mu weesu ko tuuti fa la dajeek bàyyam bu ndaw ba ñuy wax Abbas ibnu Abdul Muttalib fekk dafa génn ànd ak njabootam ngir jëbbulu si di gàddaay yi jëm si ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu yi la dajeek Abbas moom yi mu ànd ak njabootam jëbbulu bi yonent bi demee ba tullu al abwa mu dajeek doomu bàyyam ju ñuy wax Abu Sufyan ibnu Haris moomu doomu Abdul Muttalib la ak doomu bàjjanam ku ñuy wax Abdullahi ibnu Abi Umayya waaye bi mu leen gisee dafa dumoyu ngir ñooñu dañ ko daan lor ju bare bare ak di ko ŋàññ waaye Umu Salama mi àndaloon soxnaam si ma àndaloon ni ko sa doomu baay bi ak sa doomu bàjjan bi buñ doon ñi gën a texee di ci nit ñi ci sag wàll mukk Ali ibn Abi Talib daal di wax Abu Sufyan ibn al-Haris ni ko waaw demal ci ni ko da ngay dem ci yonente bi jaakaarloog moom wax ko li mbokk Yuusufa ya waxoon Yuusuf moom nga koy wax qaalu tallahi laqad asaraka allahu alayna wa in kunna la xaatiin ni ko demal nga wax ko li ni ko jooju wax dara du ko gën a rafet fi moom Abu Sufyan def loolu yonente bi daal di koy tontu ni ko la tasriba qaala la tasriba alaykum al-yawma yaghfiru llahu lakum wa huwa arhamur rahimin daal di koy tontu rek ni ko ak yeddel kon du leen jot tey yàlla na leen yàlla jéggal ndax ku bari yërmande la noonu yonente bi continué ab doxam te booba mi ngi woor
nit ñi it ñi ngi ci koor ba mu àgg fu ñuy wax alkadit am ndox la mu nekkoon ci diggante Asfaan ak Qadit foofu la yonent bi doge kooram nit ñi it dal di dog mu continuer dox bi ba àgg fa ñuy wax Marru Zahraan muy xuru ñu daan wax Waadi Fatima foofu mu wàcc fa ci heure bu guddi daal di digal arme bi mu àndal ñëpp ñu taal ay sawara lu mat fukki junni taal am fa yonent bi dafa Omar ibn Khattab muy kii garde mu doon gardien bi mu jiite ñiy garde arme bi noonu Abbas ibn Abdul Muttalib ginnaaw bu jullit yi wàccee ci Marru Zahraan mu jël gileemug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy war génn di sàkko di wut mat bu mu génnee dajanteeg Abu Sufyan moom itam ni ngi fekkoon mu génn di gëstu ci ay xibaar ba xam lu xew Abu Sufyan mi ngi génn ànd ak ku ñuy wax Hakim ibnu Hizam ak Badil ibnu Warqa Abbas nee na bi may dox ci guddi gi war gileemu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma dégg Abu Sufyan mook Badil ibnu Warqa ñuy waxtaan Abu Sufyan ni ko sawara wu mel nii de musuma ko gis musuma gis arme bu toll nii waaye nee na Badil ni ko lii de yaakaar naa ni arme bu Xusaa la ñoom xare bi Abu Sufyan ni ko mukk Xusaa tolluñ ni barewuñ ñi seen sawara yi mënta sawara wu toll nii amuñ ko mbooloo mu toll nii amuñ ko Abbas nee na ma xàmmee kàddu Abu Sufyan daal di koy woo ni ko Aba Hanzala nee na mu xam sama kàddu daal di may tontu ni ma Abal Fadli ma ne ko waaw mu ne ma waaw lu mu nee na ma ne ko kii yonente bi yàlla la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal waaw mu ne waaw luy pexe nag ginnaaw moom moo ñëwee nii ak mbooloo mu toll nii nee na ma ne ko bu la jàppee dana la rey de bu jotee ci yow de sa los woowu danañ ko tàggale ak sa jëmm ji léegi nag li ma ci xam mooy waral ci gileem gii ma togg la ginnaaw gileem ak yonente bi la duñ la xàmmee su ma demee ba àgg ci moom danaa sàkku ci moom mu may la mu jégal la mu daal di war moom Abu Sufyan ci gannaaw Abbas ci kaw gileem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ànd ak moom sawara wu ma romb rek ci sawara yi jullit yi taal ñu ne kii kan la waaye buñ gisee gileemug yonente bi dañuy wax ne kii di bàyyi taxu yonente bi la ci kaw gileemug yonente bi ba ma romb sawara wu Umar ibn Khattab mu ne man hasa kii kan la daal di jóg ñëw jëm si ci man nee na bi mu gisee Abu Sufyan ma togg mu ne kii Abu Sufyan noonu bi yàlla bi alhamdulilah daal ne alhamdulillahi allazi amkana minka bi ghayri haqqin wala ahdin maa ngi sant yàlla mi nga xam ne def na nga agsi fii te amuñ genn kulle rek dox suñu diggante yéen daal di génn gaaw bëgg a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg sàkku ndigal ci moom ngir rey Abu Sufyan waaye Abbas nee na ma itam ma gaaw dàq gileem gi ngir jiitu ji ko ci yonent bi nee na ba ma demee ba àgg ci yonent bi Omar it agsi nee na Omar daal ni yow yonent bi yàlla bi kii Abu Sufyan bàyyi ma rey ko Abbas nee na ma ne ko yow yonent bi yàlla bi kii maa ko xettali làq ko daal di toog daal di téye ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di téye bopp yonent bi ni leen kay moom du ma may kenn mu wax ak moom ku dul man muyuma kenn mu wax ak moom ngir rek day bañ bu ñu waxee ak moom sàkku ci moom ndigal ci rey Abu Sufyan te moom fekk ne moo waxtaan ak moom ngir aar ko ba noppi daal loolu dina metti ci moom waaye bi Omar sonalee yonente bi ci sàkku ndigal ci rey ko ma ni ko Omar defal ndànk wóor na ma ni kii bu bokkoon ci waa Bani Adi ibnu Kaab lii ngay wax doo ko wax maam bu doonoon sa mbokk mu la jege lii ngay wax doo ko wax Omar ni ma yow Abbas defal ndànk giñ naa ci yàlla ni nga jébbalu sag jébbalu moo ma gënal jébbalu Xattaab mi ma jur te du dara lu weesoo xam naa ne sag jébbalu moo gënal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jébbalu Xattaab kon li ngay wax bu ko waxati nee na yonente bi ni ma Abbas demal ak moom ca sag rax la
boo xëyee nga indil ma ko. nee na noonu laa ànd ak Abu Sufyan dellu ba ma xëyee ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yonente bi gisee ni ko way xàkk ni ko ay gore Abu Sufyan ndax nag jotul ci yow nga xam ne yàlla rek kay buur. nee na Abu Sufyan ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay xuma ku la gën a lewet xuma ku la gën a mën a jokk bokk xuma ku la gën a tedd waaye nag jot naa ne yàlla bu fekkoon ne am na benn yàlla bu ànd ak moom kon danañu jariñ dara ndax ñun naka jekk am nañu ay yàlla yu ñu doon jàpp waaye ragal naan daal beneen yàlla wërta mën a mu ne ko Abu Sufyan ndax wa aggul ci nga war a xam nag ni man mii yonent bi yàlla laa. Abu Sufyan ne ko jote naa la sama ndey ak sama baay xawma ku la gën a lewet mbaa mu gën laa tedd mbaa mu gën laa mën a jokk bokk waaye nag loolu yi nga wax moom wax dëgg sama xel ba léegi nii rek jàppaguma dëgg loolu nga wax am na lu ci nekk daal lu bëgg te loolu. nee na Abbas ni ko tuskar ñel la jëppalul te seere ni yàlla rek buur Muhammad ab yonentam la jëkk ñu lay rey. nee na mu daal di jëbbalu daal di seere ni yàlla rek buur Muhammad ab yonentam la waaye loolu day mel ni bu ñu ko xoolee sore wut ak jëbbalu ñàkk pexe dëgg daal ngëm gu tàbbi ci xolum nit ki mu gëm ko daal wute na ak lii ñu gis ci njëbbalu Abu Sufyan gi ci jamono bi ak donte nag dem na ba mujj ngëm googu dugg ci xolam mu gëmit njëlbeen gi moom nii rek la demee. bi mu waxee loolu nag seere ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah Abbas nee na ma wax yonante bi ni ko Abu Sufyan ku bëgg ndam la na nit ku bëgg ndam la da nga koy defal ab cër da nga koy jox dara. nee na yonante bi ni ko waaw kon li ma koy jox mooy ku dugg këram rek mucc na loolu mooy man daxala daara Abi Sufyan fa huwa amin. ku dugg sa këru bopp yi tëj sa bunt ba tey mucc nga. ku dugg ci biir jàkka ji mucc nga ñetti muccukaay yi daal ñoo fi am ci Màkka waaye ku dul kooku rek bakkanam mi ngi ci xottu nen. noonu la arme bi jógee ci Maru Zahran arme islam bi jógee ci fa ñuy wax Maru Zahran te mooy fi ñu nekkoon jëm Màkka nag léegi suba googu yi dëppoo suba talaata bañ xëyee tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weer Ramadan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi la yonente bi bàyyi ko ci Maru Zahran jëm Makka daal di digal Abbas ibnu Abdul Muttalib ni ko na nga téye Abu Sufyan ci foofu yi ñuy romb ci xat-xatu xur wi ci pegu doj wi nañ fi taxaw ba soldaar ñëpp arme bépp romb la mu gis leen moom Abu Sufyan. noonu la ko Abbas defee xabila gu romb ak drapeau Abu Sufyan laaj Abbas ni ko ñi ñana mu ne ko ñi de giir Bani Salim lañ mu ne waaw ñan ñooy giir Bani Salim. beneen giir ñëw mu ne Abbas ñi ñana mu ne ko giir gi de giirug Musayna la mu ne giirug Musayna. giir gu romb rek mu ne kay giir gana Abbas ni ko giir sàngam mu ne giir sàngam ba ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rombe moo ko armoom yor drapeau bu vert muhaajiroon yeeg lansaar yi nekk ci ñu sol mbubbi koŋ ba lu dul seen laxul tànk wala seeni bët rek mënu koo xam mu ne subhanallah Abbas ñi ñan la mu ne ko kii nag mooy rasulullahi ànd ak muhaajiroon yi ak lansaar yi mu ne ñii de kenn amut ñoom kàttante daa ne wallahi yow abal fadli sa doomi mbokk mi am na nguur gu mag nguuram gi rëy na. Abbas ni ko yaa Aba Sufyan innaha nubuwa lii ak nubuwa la bul waxate ak nguur mu ne waaw kon ak nubuwa naam daa ne waaw kon ak nubuwa. raayab lansaar yi booba Saad ibn Ubaada moo ko yor bi mu romb Abu Sufyan ni ko tey de xanaa bisu guerre la ni ko tey ji bis la boo xamante ni dañ ci daganal yi araamoon ni ko tey di bis la boo xamante ni yàlla toroxal na ci Quraysh bi yonte bi demee ba tolloog Abu Sufyan ni ko yow yonente bi yàlla bi xanaa déggoo li Saad wax mu ne ko li Saad wax mu ne ko Saad nee na nangam ak nangam ak nangam yonente bi ni déedéet tey bis bu ñuy màggale Kaaba gi la waaye du bisu xotti orma tey bis la bopp yàlla teral na ci Qurayshin du bis bu mu
du bis bu mu toroxale Quraysh daal di yónnee ci Saad jël drapeau bi mu waxoon ndax drapeau bi mu yoroon kon Saad moo waxoon wax jooju moo wax ni tey bisu guerre la tey bis la bopp des nañ ci toroxal waa Quraysh bi yonte bi déggee loolu ni déedéet tey bisu jàmm la bis la bopp danañ ci teral waa Quraysh daal di nangu drapeau bi Saad yoroon ngir wax jooju mu wax daal koy jox doomam ji ñuy wax Qays ndax nangoowu ko ci moom ndax ginnaaw jox na ko doomam rek lam ci gis mooy soppi na waaye taxut na mu génn ci la ma waxoon dëgg-dëgg te mooy dénk gi ñu ko dénkoon drapeau bi am na ñun nag bi mu ko nangoo ci moom léegi Zubayr la ko jox waaye léegi ñu jëkk wax daal ñu bari ci lañ sukkandiku noonu la yonente bi doxee ba romb Abu Sufyaan Abbas ni ko nag da ngay gaaw léegi dem ci sa waa kër ndax ñu mën a mucc Abu Sufyaan daal dem ba tàbbi Makka daal di wax ca kaw ni yéen waa Quraysh Muhammad ñëw na andil na leen arme boo xam ne mënalu leen ko dara léegi nag ku dugg kër Abi Sufyaan mucc na soxna naam Hind bintu Utba daal di jóg jàpp ci ay mustaasam daal koy wax ju ñaaw daal di wax ju ñaaw Abu Sufyaan ne ko bu leen waru ci seen bopp kii lii mu leen andil mënalu leen ko dara te mënu leen a aar seen bopp ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga ñu ne ko jël na la yàlla alak sa kër lu mu nuy jariñ mun leen ku dugg kërug boppam tëj buntam it mucc na ku dugg ci biir Kaaba gi mucc na bi mu waxee ñett yoon nit ñi daal tasaaroo ñi dugg ci seeni kër ñi dugg ci Kaaba gi ñi def ay mbooloo tasaaroo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom wéy ba àgg ca fa ñuy wax Zituwa waaye ndeysaan bi muy dugg mi ngi jatt bopp bi ba mu xaw a tegu ci kaw gileem gi mu waroon ngir toroxlul yàlla bi mu gisee teraanga ji ko yàlla teral mu toroxlu ba kenn xawuta mën a seen boppam ba kawaruk sikkim bi sax day xaw a laal raxla gi mu waroon foofee la séddalee arme bi Xaalid ibnul Walid mu def ko ci wetuk ndijoor gi mu ànd ak girug Aslam ak Salim ak Rifaar ak Musayna ak Juhayna ak yeneen giri arab di ko yow na nga jaare Màkka ci wet gële ni ko nag ku la dogale ci waa Quraysh bu leen kenn dogale nag na ngeen leen faagaagal ba fekk ma ca Safa Zubayr ibn al-Awwam mu teg ko ci wetu càmmoñ ga mu yoroon drapeau yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow na nga jaare Màkka ca kaw ci Kudaa fa ñuy wax Kudaa ni ko boo demee ba xojoon na nga fa taxaw ba ma fekk la fa Abu Ubayda ibnul Jarrah moo àndoon ak ñi dox ak seen tànk yoruñ ay ngànnaay suluñ ay mbubbi koŋ moom mu digal ko ni ko na nga dem ci digg xur wa yow ba ma fekk la fa noonu la arme bi ànde ak doole dugg biir Makka noonu la Xaalid ibn Walid jógee ca suuf di daagu di dox ba dugg biir Makka ba fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca Safa Zubayru bi mu ñëwee dem na ba fa ñuy wax alxojoon mu samp fa ab xubba toog fa ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko fa noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dal di ñëw dugg ci al masjidul haram dal di koy setal ci xiram ya fa nekkoon yonente bi dal di jóg mook muhaajiroon yi ak lansaar yi ñi nekk ci kanamam ñi nekk ci ginnaawam ñi wër ko ba mu tàbbi ci kaaba gi dem dal di jublu al hajarul aswad dal di koy fóon dal di wër kaaba gi booba bi mu xoolee yàggu kaaba gi lu mat 300 xiram ak juróom benn fukk ma nga fa woon mu fab xale gi mu yoroon di leen ko dëbb di ko dëbb xiram yi di wax ni waxul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan dëgg ñëw na
caaxaan neen na ndax ay caaxaan dafay neen rek qul jaa al haqq wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id di wax baat yooyu di leen ko dëbbu ñuy rot di daanu benn par benn bi mu wër kaaba gi nag mi ngi waroon ci kaw gileemam keroo armalut dafa wër rek bu mu demee ba matal wër bi nag la woo Usmaan ibnu Talha jële ci moom caabi kaaba gi daal di digle ñu ubbi kaaba gi mu daal di dugg ci biir comme demee gis fa ay photo gis na fa ñu photo Ibrahim ak Ismaïl ñu mel ni ñuy carte moo ni cim yàlla na leen yàlla alak xam nañ ni lii mosuñ ko def lii du seeni jëf daal di digle ni mboolem photo yi ñu fi photo nañ ko far bam set yonent bi daal di dugg ci biir kaaba gi tëj bunt bi moo ko Usaama ak Bilaal daal di dem wéeru ci miir bi jàkkaarloog bunt bi daal di julli foofa ñaari rakka daal di wéetal yàlla daal di ubbiwaat bunt bi booba Xuraysin ñi ngi fees del wër jàkka ji ak seeni sàppe di xool ba xam lu yonent bi def ci noonu ndax gañe ne leen newoon na leen ku dugg ci almasjidul haram mucc nga ñoom ñëpp dugg nañ ci biir jàkka ji dem wéeru nele di xaar ba xam bu génnee lu muy def ci ñoom yonent bi mu génnee daal ni laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu daal ni jëpp alal mbaa jëpp deret def naa ko ci sama ron ñaari ndëggu yi ba mu des nag wattu kaaba gi ak naanu way aji mooy lépp jéggale naa ko ba mu des ñaari mbir yooyu daan ni rayug njuumte ku ko def diya moo ca war te mooy téeméeri gileem yoo xam ni mu ni rayug njuumte gu niru ak tay ab yar aku yat diye ju tar lañ cay joxe te mooy téeméeri gileem yoo xam ne dina ci am ñeent fukk yoo xam ne dañoo ëmb daal di nag yéen waa Quraysh li ma leen di xamal mooy yàlla day dindil na leen caaxaani jaahili dindi na ci yéen rëy rëy lu gi jaahili daan rëy rëy lu ci ay baay ak di ko ndamoo na ngeen xam ne nit ñëpp ci aadama lañu bàyyi ko te aadama ci suuf la bàyyi ko dal di jàng aaya bi yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimun xabir mooy yéen nit ñi yàlla leen a bind ci góor ak jigéen def leen ngeen di ay xeet ak i giir ngir ngeen xamante waaye ki gën a tedd dafa yàlla de mooy ki ci gën a ragal yàlla daal ni leen yéen waa Quraysh ana lu ngeen jàpp ni moom laay def ci yéen ñu ne ko xanaa lu baax rek ndax yow mbokk mu baax nga doomi mbokk mu baax nga muy leen li ma leen di wax mooy la Yuusuf waxoon ay mbokkam te mooy laa tasriba alaykumul yawma yaxfirullahu lakum mooy yan leen yàlla jéggal lu ma leen yedd tey yente bi noonu la toogee ci biir kaaba gi Ali ibn Abi Talib ñëw te booba mi ngi yor caabi kaaba gi daal ni yow yonent bi yàlla bi dañoo bëgg nga booleel nu ñuy garde kaaba gi ak di màndal way aji waaye bi mu waxee loolu yonent bi ni cal ab diir daal ne ana Usmaan ibnu Talha ñu wool ko mu ne ko téyel say caabi yow Usmaan daal koy jox caabi kaaba bi